وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. الحمد لله الذي من علي بخدمة الرسول وجعل لي بجاهه صلى الله تعالى عليه وسلم بخير رسول. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب العالمين. أما بعد فلا أسأل بحق وجهك ربي بحق وجهك أن يجعل هذا المكتوب عملا سالقا متقبلا شبابه لا يريب، وأن يسميه تعالى مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان عند ممري وفي الأوتان. أعوذ بالله من الشيطان وطيب الممر كالأوتان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم ولو الأزمان. الحمد لله الذي أحرجني من الأعادي وأذى والسجن، وأفضل الصلاة والتسليم على الذي خدمته تعليمي، على الذي أورثني الكتاب وقال لي تأليف والكتاب، سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. هذا وإني حامد وشاكر لمن به أتيب لي مشاكر. حمدت رب الله رب العالمين على الأمين والأمين والأمين. حمدت رب الله رب العالمين على الأمين والأمين والأمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم القديم يقلنا جنيغو سنكون فينا عبد من بانيون فينا أولو القصيدة غير خديم. بسم القديم يقلنا جنيغو سنكون فينا عبد من بانيون فينا أولو القصيدة غير خديم. kon sakku naa fa yokku ne ci biir te dégg man ma ne bismil xadimi fu mu fi ne te teewlu wax ji ngir xadim. soññe bi gaay yu weesuwul bennoo gi war ñu koy fesal ak dëgg njëkk ñuy fesal bennoo gi ngir ka doon xadim. nañuy jiboo ci saa su ne nañuy bëggante saa su ne bu ñuy meroo mukk ku ne nange morom ma ngir xadim. képp ci ñun daa war a def te man ni boppam bu ko def ni ku mu xamul bu kenn def lu metti kenn ngir xadim. bu ñuy defante jëf ju ñaaw bu ñuy waxante wax ju ñaaw ci sun kanam ba sun ginnaaw ngir loolu neexul kay xadim. lu ñuy waxante nay rafet deflante yépp nay rafet lu ñuy jëwante nay rafet ngir jëmmi Ahmadal Xadim. yaa rabbi ij'alil murid dina maanan ko firi buñ ko gisul nan ko yëri biir mi nanul baaxil xadim. waaju ko gis te dib murid warul di dencal ab murid ci ab xolam lu dul widaat te moo di sopp ngir xadim. baba mana yaa rabbi ñun ahlul xasida ñoo taxoon kon nanu yaatal lu nu man ci sun diggante ngir xadim. baba mana yaa rabbi ñun ahlul xasida ñoo taxoon kon nanu yaatal lu nu man ci sun diggante ngir xadim. sëriñ bi moom waxam du deñ te li mu wax ci ñun la feeñ luy nduru réero nañ ko beñ ngir jëmmi Ahmadal Xadim. ngir moom de ak diggam du moy ko lim ñu dig waaju mu moy na wàcc yoon wi di ko moy ku jug dajeek may xadim. yor waa di sax ci ndigalam dëggal te bàyyi ak beñam waaju ko gis dajeek diggam yu neex ya bàyyi ko fi moom. taxawlu naa ci sama way lisaanul xaal mi wax ma way mooy ki ma tëjloo wi la way tëj naa ko kon di ñaan xadim. mu may muridi wépp may luy mën a teeñu di ko may jéggal nu lépp lu la may ngir waaja doon fi moom xadim.